am na mbir yoo xamante ni góor ñi kese ñoo koy def, am na mbir yoo xam ne jigéen ñi kese, am na yoo xamante ni ñoom ñoo ko bokk. waaye bokk na ci mbir yoo xamante ni góor ñi kese ñoo koy def, jigéen ñi duñ ko def. waaye erreur nag mooy jigéen ñu bari dañ koy def, mooy bu ñuy wër kaaba gi gis nga gis góor ñi mooy 3 premiers tours yi lu ñuy wax dañuy def mooy lu ñuy wax ram mooy dañuy daw tuuti yokk paa yi 3 premiers tours yi. après yeneen 4 yi des nag boobu nga dox, mais 3 premiers tours yi da ngay daw, da ngay def lu ñuy wax ram mooy que ni da ngay daw tuuti, ngay daw wër kaaba gi noonu gis nga di daw wër kaaba gi. da ngay gis jigéen ñu bari tamit dañuy nekk di daw, surtout nag bu dee benn genre groupe la ñoom ñoo wala benn agence des fois da ngay ñu ànd ñoom ñëpp, da ngay gis jigéen ñi tamit di daw. jigéen ñi waruñoo daw, jigéen ñoom dañuy dox du début jusqu'à la fin. ñu ngi tàmbalee xajarul asad mooy la pierre noire. góor ñi 3 premiers tours yi dañuy yokk tànk yi daw mais jigéen ñi duñu daw, dañuy dox. bu ñu defee 3 premiers tours yi nag daw, après nag ñu daal di arrêté daw yi daal di dox. bu ñu demee tamit Safa ak Marwa, erreur bi foofu tamit jigéen ñi mooy gis nga ci lumière verte buñ ci yeggee góor ñi dañuy daw ba ci beneen lumière verte bi ñu taxaw. waaye da ngay gis tam jigéen ñu bari bu ñu yeggee ci lumière verte bi aussi dañuy daw, ndax ke ñuy gis góor ñi di daw rek nga gis jigéen ñu bari di daw. lii erreur la, jigéen ñi duñ ko def, góor ñi kese ñoom ñoo ko def. kon ñu bàyyi ci xel incha allah. yal na yàlla yombal ñëpp ñu ñëw def si aj ak umra, yàlla nangul ñu may ñu aljanna, jéggal ñu suñu bàkkaar, yërëm ñu fi dunya al axira. amin.